alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala saahibil qadri wal miqdaari seydina muhammad sirul kawni wa nuuril wujudi wa ala alihi tahibbina tahirin tabiin wa man tabiahum bi aqwali bi inshaani illa yawmi din ñi ñëw ak yéen seen ñaareelu waxtaan yu aju ci waxtaanu koor ki leen ko defal muy seen mbokk seen xarit bëgg baay ngeen xam ne ñi ngi jël tey li nga xam ne mooy wéral koor lii wéral koor nag omin suruti sihati saw mi bokk na ci li nga xam ne day wéral koor naqa u set min dammi haydi seddereti mbërëg wa nifaasi ak nifaas set si deretu régal bi ñuy tuddee xaydu ak nifaas xaydu suñ ko waxee mooy régal bi ngay gis sax weer yow jigéen pour sa koor gi wér il faut mu set soo wooroon ba weeru koor boo wooroon ba digg bëccëg nga gis ko lum ndaw ndaw sa koor gi yàqu na demal nga lekk te it bu nekk ci yow fee setul doo mën a xoor ak loo gëm-gëm yàlla deretu nifaas tamit mooy jigéen joo xam ne dafa ëmb jigéen ji ëmb bu amee doom deret ji mi gis noonu deret ji moo la ñu wax deretu nifaas comme ne si yow fekk daggut doo woor waaye ñii ñëpp danañ fay bis waaye nag su fekkee war na ne fa in qatan bu daggee adam deret ja alay di jëy mbërëg wa nifaasi ak nifaas dereti gësëm ak dereti nifaas ji bu daggee xablal fajari njëkk fajar di jot ay 4 heures la dagg wala ay 2 heures ay 3 heures wala bi laazatin donte benn gendee ko la wajaba dana la war an leya si yow saw mu woor saalika yow boobu lee bis su daggee 2 heures 3 heures ba 4 heures yow daal woor suba war na la donte sangoo nag waaw walaw lam taxtasil donte sangoo illa ba'dil fajari ba fajar xar waaw kon lii lu am solo la kon nit ki mën naa ànd ak soxnaam ba bët set mu xëy sangu te terewu dana am koor waaye day fekk boobu fajar xaragut maanaam booba salaatooguñ heure xëdd daal ba diggante bi nga dogee ba ni nga xëddee bu la neexee mën ngaa fanaanoo janaaba terewul da nga am koor boo xëyee rek mën ngaa sangu illa ba'dil fajari jëm ba gannaaw fajar bu fekkee daal fekk salaatu diggante boobu boo àndee sa soxna bu la neexee mën ngaa fanaanoo janaaba ji boo xëyee nga sangu waaw kon mu ni watuwaadu da nga baamu an niyatu yéene isa an xatan bu daggee taban weeru taflante bu koor ak taflante bi maradin feebar moo tax waaye din ak mbërëg wa nifaasin ak nifaas mu ngi nii wasi bi ay niru saalika yi su fekkee maanaam xam nga booy tàmbali da ngay yéene mooy naafale gi ngay gis noonu naan weer wi feeñ na fa naafale naa naafale luñ si jublu naafale gu njëkk googu luñ si jublu mooy dugal yéene nit ki mën naa julli gee sax yéene ne danaa war suba donte naafale wu dana am koor waaye yéene boobu boo ko bàyyee sa julli ga sa koor ga yàqu na amoo koor mooy kuy ñëw rek te takk buum ga takk yéene boobu nag mooy takk buum yéene boobu nag nee na dana dagg si nga feebaroon dagg sa koor gi booy duggaat da ngay yéene wala nga waroon ba si biir gis am doom sa dereti nifaas bi dagg sa koor wala nga war ba si bis nga gis régal bi ngay gis ak mois sa koor gi dagg na booy duggaat da ngay yéene waat yéene bu bees dégg nga maanaam da ngay yéene waat beneen yéene waaw kon mu ngi noonu ba tey wamin suróoti siyaati saw mi bokk na sarti wéral koor xanaa xol mooy nga am xel dof kooram wéru de fa man la ànqala képp koo xam ne amoo xel loo di ko ñeel kay mañ nooni ku mel ni dof wal ma ak koo xam ne dañ koo xamal duñ koo dóor mu xam kooku kooram du wér muy ab dof wala kuñ xamal wala ko xelam dem nga waru bëccëgu weeru koor sa xel mi dem sa koor gi yàqu na
nga war ba ci weeru koor ñu dóor la nga dof wala nga xam sa koor gi yàqul kon ku xam ak ku dof ku mandeek ñi ñëpp seen xel yi dem nañ xel daal boo ko amul sa koor mëntu wér way jibu dana war ala mañ nooni ci dof isa aada ndegam dellu si na illa yi ci moom àqaloo xelam dof daal koor dina ko war bu gannaaw bi nga xamee ne xelam ñëw na maanaam dangaa dof ñaari at ba pare wér wala ba'da zinina kasiratin donte ay at yu bëri nga dof maanaam an yëqali na nga fay ma faatal la nga faatoon min sawmi si koor fii haali junnoon ci jamono ja nga dofee jamono ji nit ki dofee kooku de koor warul ko waaye su xiqee juróom-benni at la dof juróom-benni at yëpp dana ko fay waaw maa faatoo min sawmi fii haali junnoon lépp loo xam ne faatoo na la jamono ja ngay dof ñaari at nga dof wér ñaari at yëpp da nga ko fay waaw te doo ko fayee si biir weeru koor ndaxte weeru koor yu bees wi doo ko ci fay waaye bu weeru koor yu génnee nga koy fay mu ngi noonu wa mis la moxuma ak koo xam ne dañ koo xamalaale ci moom isa afaqa ndigam xiqi na dana fay bis boobu bu dee da ngaa war ba ngoon den ñu xamal la nga xam sa koor gi yàqu bis boobu da nga ko fay waaw mu ni ba tey wa zuruti siyaati saw mi bokk na ci sarate yi wéral koor ñu ngi ci ba tey tarku jimaay mooy bàyyi booloo mooy sëy bàyyi booloo sëy jimaay daal suñ ko waxee moo xam muy góor ak góor yàlla nañu ci yàlla musal moo xam muy jigéen ak jigéen yàlla nañu ci yàlla musal moo xam muy jigéen ak góor waaye sëy booloo rek la wax wala ak lekk wala jour bi ak naan yii nii boo ci def sa koor yàqu na kon soo ko bàyyee mooy sa koor gi wér na fa man faala ku def nag lii fii naari ci bëccëgu weeru koor fii naari ramadan ci bëccëgu weeru koor ndax weeru koor daanaka lépp bëccëg gi la bu jant bi génn ba jant bi duggee rek lépp si weeru koor bi la say an dara yii def nga ci benn naan nga wala nga booloo wala nga lekk wala ñi xamal la yii def nga ci benn mooy yi mën a mujj wax nii ji booloo sëy wala nga lekk wala nga naan yii boo ci def min zaalika ci yii jëlal almaan yi mutaammidan yaa ko tey min xayri ta'wiril qarib ci lu dul nattale ci lu jege wala jahli du caagen ak réerée woo dara yow yaa toog en l'aise toog ba mu yàgg nga jël ndox naan wala nga lekk yaa ko tey min xayri ta'wiril qarib amul nattale ci lu jege wala jahlin du caagen ak réerée dara jaawal yow waxtu yi defoo dara fan lii dana la war alqadaa u fay wal kafaaratu ak kafaara da nga fay bis boobu waaye da nga kafaara ana luy kafaara mu ni fal kafaaratu kafaara fii zaalika ci lii ma wax la it'aamu sittiina miskinan mooy leyal juróom-benn fukki miskin muddan muddu mooy kilo ceeb nga jox ko ku xam ne miskin la waaw nga jox leen kilo ceeb juróom-benn fukki miskin nga jox leen ko mooy alamaan bi ku dagg ci bëccëgu weeru koor moo xam nga sëy yaa ko tey ànd sa soxna wala keneen wala nga naan wala nga lekk yaa ko tey waaw li kulli miskin ñeel bépp miskin bi muddi nabi ci nattukaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo moom afdalu moo gën waaw nga jox leen nga leel juróom-benn fukki miskin moo gën waloo ñeel na ko timit boo amul lool an yu kaffira nga kafaara bi itqi raqabatin mu'minatin nga goreel jaam moo xam góor wala jigéen na nekk jullit nga goreel jaam mu nekk jullit moo xam da nga ko jënd nga goreel ko mu nekk jullit maanaam nga goreel jaam bay jullit
aw bi siyaami sahrayni wala nga woor ñaari weer mutataabi'ayni yu toflantoo maanaam nga woor ñaari weer yoo xam ne day toflantoo boo ca dagg si diggante ba rek si lu dul ngànt koor ga sa alamaan boobu da ngay tàmbaliwaat sero lii de mooy alamaan yi nga xam ne moo am ci ki nga xam ne daa toog ba mu ko neex rek mu gër lekk moo ko tey wala mu gër naan moo ko tey wama wasala lépp loo xam ne dafa yegg nag kon lii mooy sart yi nga xam ne day wéral koor kon yi si des nga xam ne ay yuñ jéggalee laak ay yuy not nit yooyu dañuy bàyyi ba beneen yoon waaye li nga xam ne mooy sart yi wéral koor moom lañ indi woon moo nekk noonu wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh